rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi baarik li allahumma fi xayaati wajal waadi watanala. bismillaahi rahmaani rahiim. bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mbokk mi day leerlu nee na li ñuy wax tatouage mooy xeetu rëdd yoo xam ne nit ñi dañ koy rëdd seen yaram ya. góor ñi danañ ko def, waaye li ci ëpp jigéen ñi ñu ëpp luñ koy def ngir di ci jublu taaru. mi nga laaj ki nga xam ne nag da koy liggéeyee nga xam ne moom day laal yaramu jigéen ñi, mën naa am sax mu tatouage foo xam ne cër bu sori lay doon ca jigéen ja. waaw loolu moom atte bi moom bu dee atte bi jërut laaj ndax ñëpp xam nañ ko. bu dee atte bi moom ñëpp xam nañ ko, ku nekk xam na ne jigéen joo xam ne séqoog moom dara, maanaam séqoog moom ab sëy, kooku ngay laal yaramam wala nga di ko xool, rawatina ngay xool fu sori ci ay yaramam ni ki awaram wala yu mel noonu, loolu moom atte bi ñëpp xam nañ ko. ka koy defit nag xam na ko, xam na ne lii muy def bu dee ci wàllu lislaam moom xam na atte bi. daa fekk nag alali àdduna moo ko jaral loolu, yàlla ñu ci yàlla musal. ñu bari ñi liggéey yenn xeetu liggéey moom xam nañ ko, atte lislaam ak yooyu jëruta laaj, ñoom xam nañ ko. ku leen laajoon ne leen lii ngeen def est-ce que lislaam dagan na la ko, ñoom xam nañ seen bopp. naka noonu jigéen jay dem di ko defi ko tamit xam na ko, xam lii muy def xam na ni fi mu toll ci ñaaw, bal da koy sax nëbb. amul jenn jigéen joo xam ne yu mel noonu atta ngaa toog sa kër, sa jëkkër ak say nawle yépp ñu leeral foofa ne kii kat dafa demoon ca kay tatouage mu tatouage sa awraam wala fu sori ca yaramam, ñoom ñëpp xam nañ ko. kon nag loolu moom ñuy def lu baaxut, ñaan leen yàlla delloo si seen xel rek ba bàyyi koo ca. naka noonu alal ju mel noonu jëpp alal ju ci jóge ñëpp xam nañ atte bi, ku ne xam na ne alal yi sobe la, alal joo xam ne dara baaxu ca, nañ ci yàlla musal. seytaane nag dafa waxoon suñ boroom ne ko doomu aadama mii tax nga génne ma, ndax ba ko yàlla waxee sujjóotalal aadama mu lànk ba tax jubóotut ak yàlla, da ko waxoon ne ko bokk na ci yàq gi ma ko yàq mooy dinaa fexe ba di leen jéem a soppiloo seen yaram ya. waaw fala yughayyirunna xalqallah, dinaa fexe ba soppil bind bi nga leen bindoon danañ ko xeet, danañ wax ne loolu rafetul, danañ yokk seen xef ya ni ko jigéen ñi defee, danañ monter ay we, danañ monter ay cër yu bari ci seen yaram, danañ jël ay yeneen karaw yokk seen karaw, danañ jël geneen xeetu diw ko seen yaram ngir nag dañoo bëgg a soppi nag leen bindee. waaw ca ka ñuul day bëgg wax ne moom ñuul bi nga ko bindee daa baaxut, faaw moom daa war a weex. nga xam ne daal bari na ci léegi booy xool ci doxee ni àdduna ay soxna yoo xam ne boo génne woon ñoom la naturelut ci ñoom musiba am. ndax boo xoolee ca bopp ba du naturel, boo teggee lañ teg ca bopp ba dindi lañ def ci biir badiya, dindi lañ def ca kaw badiya, yéen yaag nangam dindi xeesal baak lépp, la yàlla xam doy na. nga xam ne kon nit dafa ñàkk a xam boppam, moom la alxuraan nan allazina xasiru anfusahum. waaw ñi nga xam ne dañoo dem ba perte seen valeur, xam ne xamatuñ seen bopp, waaw xamatuñ seen bopp ndeysaan, yàlla ñu ci yàlla musal. laaj bi tege mbokk mi laaj na dafa am xeetu forfait internet boo xam ne dañ koy jaay, nga xam ne 4 téeméer yu manqué ñaar dërëm la, waaye jaaykat yu koy jaay nag ñaare kuñ jaay dañ naan ceel rek duñ la nanga koo delloo. waaw loolu bu dee ñu ngi koy xam, ñu ngi lekk alali jàmbur, ku ko delloowul rek bu fekkee moo ko tey kooku moom ma ngay lekk àqi jàmbur. dara nag jërut di liggéey sonn ci bay bëgg a dee ba noppi jël ay dërëmi jàmbur yu bari dajale ca. loolu soo réewut ak la alxuraan doon wax naan isa ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa isa kaaluhumu aw wazanuhum yuxsiruun. jaaykat yi nga xamee ne ñoom tey ji boo leen doon jaay dara duñ ci xeeb dara, boo leen war a delloo 15 sax danañ la ko laaj. waaw dërëm bu ci manqué danañ la ko laaj, boobu weccet ñu la indi ma wecc la. waaye ñoom nag bu fekkee yow maanaam ñoom ñoo la ameel weccet wala dara, dañ koy daal di xeeb wala ñu naxasal ko lekkaale ko. dërëm yooyu yëpp yu ñuy fay la ëllëg yowmal xiyaam, yàlla na ci yàlla musal, allahu aalam. su ko defee nag ki ko moom it ne ko laaj ne ko delloo ma ñaar dërëm yi wala nangam. loolu jaaykat yi am na jaaykat yu maandu yoo xam ne
yu mel noonu nga xam ne neexut a delloo dañuy fexe ba jox la ko tàngal wala dara ci kaw sartum ngeen déggoo ca war naa laa jox ñaar dërëm de téema la ko jox ab tàngal wala nangam ngeen déggoo ca loola loolu moo gën a maandu. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leeru loo xam ne loola tontu woon naa ko muy wàllu xeetu mutuel alal joo xam ne dañ la koy dagg ngir boo feebaree ñu di la ca faj loola dëgërut loolu wax nañ ko ba tàyyi. l'islam moom xamut kenn di la yoral sa wérgu yaram yow yaay yor sa wérgu yaramu bopp boo feebaree faj sa bopp loolu lay demee waaye nag nañ la dagg nangam boo feebaree ñu faj la ci léegi boo feebarul nag da ngay perte sa alal naka noonu alali jàmbur ju bari ñu dagg kee ci loo xam ne sañ bañ la léeg-léeg ci entreprise lay doon wala yu mel noonu doo ko mën a ñàkk a def waaye lekk alali jàmbur mi ngi ci biir ndax boo feebaree ma faj la ji léegi bu feebarut da nga ko waroon delloo te doo ko delloo dara kon lu mel noonu dëgganut mooy xeetu métier yeeg xeetu yu mel noonu nga xam ne loolu la ñuy liggéeyee bu sa oto yàqoo ma defar ko bu yàquwut nag ma lekk loolu lu mel noonu loolu dëgganut loolu andi woon nañ ci ay leeral yu gën a yaatu wallahu aalam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa fekkewut ci julli gi lu dul taaye ju mujj ja bu imam sëlmalee ndax moom kenn dana mën a roy ci moom tontu li mooy waaw koo xam ne amul ci julli gi dara kooku moom incha allah bu jógoon di julli kooku day mel ne kuy doog a julli boppam su boobaa nag keneen mën naa ñëw roy ci moom safaan ba nag mooy safaan ba rek julli gi nag ku ci am dara lu néew kooku bu jógee di fay matul imam kenn mënta roy ci moom. mbokk mi laaj koo xam ne dalay wax ne bu dee dama lay jaay léegi nga taxaw nii yaari téeméer laa lay jaayee bu fekkee nag dama lay lebal ba weeru dee ci misaal ñaar téeméer ak ñeen fukk wala yu mel noonu loolu dagan na bu fekkee ne da koo sart te it bala ngaa dem yow da nga ko wax lu leer naññi waaw bu fekkee ne maanaam ba ngay jël da nga ne ko man jël naa lii léegi nag bu weer dee laay fay te maa ngi fay ñaar téeméer ak ñeen fukk ngeen d'accord ci loolu moom dagan na bu fekkee da ngaa jëlit ne damay fay léegi yëkkati 1000 francs jox kaat loolu moom dagan na kooku dara néew ci liñ ciy tere ne ko borom di saala waxee woon rek mooy da ngeen di fas njaay mi ba njaay mi fasu ngeen doo ko teg charte bi waaye bu fekkee charte bi moo jiitu te it bala ngaa dem day leer nañu ñu xam ci lan nga jënde kooku suba moom loolu dagan na waaye nag am ma jaay la lii nga ne jënd naa ko ba njaay mi fasu ngeen doo ko teg charte bi nag nga xam ne mënu jaa dellu ginnaaw kooku moom kooku moom dañ koy tere loolu ñu bay'ataani fii bay'atin dafa am nag borom di saala nu mu ko leerale boo ko déggee ci kaw nag da ngay juum da ngay defee ne rek moom mooy mépp njaay buñ ne la tay bii nangam rek dëgganut kay boo léeg sarxu ba dana la ci gën ay leeral yu gën a xóot ne la saa yu nekkee ci alal xiyaar nga ne yow yaay tànn booy tànn da nga tànn bu leer naññi nga xam ne bii nga war a fay suba ma loolu dagan na mais mel ne ku ne la bee dana la da ngay booy jënd léegi nangam muy njaay bee nag bayu ila ajalin la ngeen waxaale ci ba juboo bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na day liggéey ci bitig boo xam ne baayam moo ko moom waaye nag maanaam waxut ak baayam dara mu ne waaye ay aajoom ci bitig bi da koy fajal ndax dagan na déedéet dëgganut de ndax alali jàmbur ngay jël te kenn joxalu ci ndigal dëgganut ñaare alali baay dadut alal baay moom alali doomam alalam la waaye nag sa alali baay du sa alal rawatina bu fekkee sa baay daa am yeneen i doom kon kay ñaara mën a am benn nga waxaaleeg moom mu nekk ab liggéey mu lay fay nga xam ne loola mu lay fay yaa ko moom wala boog bu loola amut it nga xamoo ko ne ko man kat damay am ay soxla ndax bu mu amee ay soxla mën naa jël ci bitig bi mun la waaw li fekk loolu amugut nag loolu dëgganut loo ca jële rek yaa ngi lekk alale jàmbur ci loo xam ne amoo ci benn ndigal te loolu du dagan bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leerlu ne koo xam ne ab loxoom day metti ñu ne ko boo takkee weñ gu mel nangam boo takkee weñ gu ñuul wala boo takkee përëm xeet yu mel noonu ñuy faral di wax muy laaj ndax dina dagan awalan dañuy gëstu ba xam ndax loolu ñu wax dëgg la ba noppi loolu ñu wax ndax wàllu faj dafa bari am na ñu ne am na ay xeetu weñ yoo xam ne xuma yan xeetu weñ la ñu ne dana di faj loxo bu rëq wala yu mel noona loolu nag dañuy gëstu ba xam dëgg la bu fekkee ne loola lu wér la xëy na loola dafa am nu ko yàlla liggéeyee ba nga xam ne boo ko takkee am na lu muy def ca yexee wala yu mel noonu nga xam ne xam nañ ko su boobaa loolu moom moo garab yi ngay naan ñooyam képp ndax du jimmi takk ak weñ rek moo la ci ñor déedéet waaye dafa am xeetu weñ goog yi ak lu muy def ci yaram bi mais mel ne bandaas bu ñuy def ci yaram wala diw gu ñuy def ci góom rek ndax am na lu tax muy am na nuñ ko liggéeyee ba mën a faj mën a àgg ca yax ba di ko faj wala mu mën a faj góom ba suba loolu moom médecine moderne rek la suba loolu moo dagan na amaana bu dee wax yi ñuy wax rek waxi kii yi rek nangam comme ni ñaan dunq boo ko takkee da lay may nangam ak boo takkee yeex bi da lay may nangam ak yooyu moom loola wérut te day dugal nit ki ci bokkaale yàlla nañ ci yàlla musal
yàlla na ci yàlla musal loolu moom du dagan kon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisoon na ko takk ak weñ mu daal ne damaa xamul nit nu muy jël takkaayu waa sawara li nga xam ne waa sawara ñoo koy takk di ko takk kooku daal di xam boppam daal di koy tekki kon loolu moom du dagan. bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu dafa ñëw ci ajuma ji déggul xutba gi xëy na te jàkka ji fees na wala jumaa ji fees na mu ñëw taxaw ci bitti rek tàmbalee naafila ba mu naafila ba ci biir nag mu dégg ndekete imaam mi ngi doon xutba ndekete rajo yi moo yàqu woon wala moom moo déggutoon waaye su boobaa day continuer naafila gi kon su boobaa du ko dagg day continuer naafila gi rek taxaw koo gàttal tuuti maanaam bañ koo yàggal def li ci mënta ñàkk rek daal di sëlmal mu jeex kooku dara nekku ca. laaj bi tege mbokk mi laaj ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne jëw moom kenn mënutee mucc tayit ñoom bu ñuy jëw boo leen waxee ñu ne ñun li ñuy wax dëgg la awalan wax ju njëkk ji ñàkk a maandu la as gor da ngay wax la nga xam nga boo nee jëw kenn mënu cee mucc loola moom wax la joo xam ne kooka dafa waxe bakkanam rek maanaam dafa wax lu ko neex rek dëgg yàlla xamu ca dara li mënoon wax kay mooy man mënumaa mucc ci jëw wala boog jëw de lu naqaree mucc la waaw kay loolu daal mooy wax ju maandu waaye nangam kenn mënu ko wala nangam kenn du ko def loolu moom dee su ko wax ndax yow xamoo ñëpp xamoo ñëpp sa tolluwaay rek da ngaa xool ni nga mel nga jàpp ne ñëpp noonu lañ mel ah kay am na ñoo xam ne seenug maandu ak seenug bàyyi xel ak seenug sàmm weesu na loolu kon nag am na ñu bari ñoo xam ne yàlla musal na leen ci jëw duñ ko def mukk dañ la koy wax sax léeg-léeg ñu di la nettali kilifa goo xam ne ñaa la kenn musta jëw ci kanamam même boo ñëwee di wax sax nangam day woo kooka nga xam ne kon kenn du rambaaj kenn du jëw ci kanamam loolu moom day am kon nag li gën a maanu mooy nga ne man de mënuma ko wala de jëw de bàyyi ko lu jafe la loolu moo dëgg la bàyyi ko lu jafe la rawatina suñu mbokk soxna yi xaw na leen a jafe lool ñaare fu ñu toog diggante bu gàtt daal rek ñu tàmbali nekk ca kenn ñu néew ñoo ci mën a mucc waaye nag yàlla musal na ci ñu bari nag. ama di jëw nit ñu wax la nga ne li may wax dëgg la loolu mooy jëw loolu ci boppam mooy jëw bu fekkoon ne li ngay wax du dëgg moom loolu du nekk jëw loolu ay fen lañ koy jàppee noonu la ko sëñ Touba radiyallahu taala anhu waxee nee na bu fekkee li ngay wax ci boppam dëgg la waaye nag yaa ngi koy jëw su boobaa loola moo tudd jëw masalan nit ki nga xam ci moom ay jikko yu ñaaw nga toog ci mbooloo ma toog ci nit di ko nettalil jikko yu ñaaw loo xam ne moom bu sañoon kenn du ko wax loola kenn du ko wax waxuñu nag loo xam ne nit ki dana fàng ci mbedd ma di ko def ñëpp di ko gis di ko wax waxuñu loolu ndax kooku moom moo ku dee moo tàgg boppam ca marché ba ni ñu koy waxee naka noonu waxuñu tamit koo xam ne dañ laa laaj ci moom nga sañ a wax te boo waxut mën na indi loraange su boobaa loola la ngay wax de su ko jàppe jëw la ngay wax léegi waajoo xam ne ndax dëgg day takk ay soxna di bàyyi di leen toroxal di leen dóor di leen abandonné di leen def nangam benn waay ñëw ne diw de daa ñëwoon di ma ñaan sama doom comme yéen ay dëkkandoo ngeen ma noon naa la laaj ba xam loo ci xam kooku sañ ngaa wax te la ngay wax su boobaa de su ko jàppe jëw waaye nag da ngay yem fa nga war a yem mooy man de xam naa bu doon man de ku mel noonu du ma ko jox sama doom daal ndax daal bari na ci ay mbir ak ay jaar-jaar yu mu jaar ak ay soxnaam yoo xam ne daal tabarkàlla nangam ndax xam naa nag yenn yi mënuma caa dugg yem foofa wala am ku ñëw ne la sëñ Bàcci Jóob mii kat dama bëgg a liggéey ak moom bëgg a xool ba xam ndax jub na wala jubut te ñëpp xam nañ ne moom mii kat dafa jubadi wala yow am nga foo jaar ak moom ba taay wala gis nga nit ñi di jàmbat yu mel noonu man nga ko wax moo ne xam naa su ma soyoon nga teey wala boo mënee xool keneen daal waaye nag doo dugg ci biir nag naan ko moom baaxut moom melut nangam bëgg a di régler ay compte loola dee su ko def maa nit nekk ne ci mbedd ma di tërëf wala muy def la muy def ci mbedd ma nangam nag ñu diw dee nga ne xool ko ma ngay naan sàngar nangam nag loolu waxuñu ko waaye nag foo toog te ñoom xamaluñ ko dara bul sulli ay mbóotam toog naan nangam lépp loo wax ci moom donte dëgg la loola dañuy jàpp ne jëw la dañuy jàpp ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na koo jëw dafa mel ne koo jëw am na aw lumb yàpp wuy jóge ci moom nga war na ko te doo ko yëg jamono ji nga tuddee turam di wax ci moom te nee na loola képp ku ko reesaaleel te tuubi ko wala mu baalu ko àq kooka kenn mënu koo too dim sawar yàlla nañ ci yàlla musal bu dee laaj bi xeetu waxin wu mel nii ne Sëñ Tuubaa daana ko wax maanaam ñi nga xam ne dañ naan nangam kenn mënu koo bàyyi ak nangam Sëñ Tuubaa daana wax ne loolu bokk na ci pexey seytaane mooy loo war a bàyyi seytaane def sa xel ne lii daal mënuma koo bàyyi wala lii kenn mënu koo bàyyi daana ko wax lu bare daana wax ne su ma leen digalee dara bu ngeen fi toogee da ngeen di seetlu lool am yéene jëfe ko waaye bu ngeen génnee ci man rek li leen seytaane njëkk a wax mooy lii kenn da koo man
waaw lii de kenn mënu ko man sëñ bi kenn mënu koo roy kenn gis nga ba léegi bari na murit yu koy wax waaw nangam ne nangam loolu sëñ bi dong ko man loolu pexem seytaane la loola mag ñi dawuñ wax lu mel noonu ñoom dañuy jéem a roy ba fa seen doole yem rek ñu roy loola daanaka wax lu bari kon loolu bokk na ci pexey seytaane mooy nit ki ñu tudd bàkkaar nit ki ne loola kenn mënu ko bàyyi nga xam ne moom pare na pour def ko moom daa jàpp ne moom kenn waaye bu jàppoon lii lu ñu war a bàyyi la lu bon sax bu fekkee daana ci def fukk mu góorgóorlu mën naa wàññi juróom ya loola da koy yokk rek wallahu aalam. Raghib TV alhamdulilah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu nee na barab boo xam ne koo xam ne day dem di jaayi ci barab boo xam ne aw jigéen dañ faa nekk jigéen ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp di dunde mu ne ndax jaayi ca barab bu mel noona ak nee na dafa séq ak ñoom ak xaritoo relation bu rafet ba ñoom dañuy yëkkati xaalis di ko may waaw bu dee nii mu laaj moom loolu dëgganut loolu ab jullit du ko def ab jullit doo xam ne barab bii aw jigéen ñuy jaay seen bopp képp ñoo fi nekk nga dem fa di leen jaay rawatina di jaxasoog ñoom bañ lay séq ak ñoom ak xaritoo bañ lay may dara déedéet ndax loola moom ku ne xam ne yaa ngi ci risque tàbbi ca loola tayit yaa ngi bokk ak ñoom kon dafa mel yaa ko tey di dunde alal joo xam nga ne alal ji ñoom niñ ko amee baaxul doonte nag sariya dana wax na alal moom nañ ko fàgg wala ñu dëgg la waaye lii beneen situation yi faaw saddu sariya da ciy amaat léegi nag dafa am kaa yu bokkut waaw bu fekkoon nag léegi barab ba moom nekk géej la gu ñuy jaayee am na ñu fay jaay seen bopp am na ñu jaay seen bopp nang kooku kenn du la wax ne la doo fa dem jaay boo toogoo nit ba jigéen juy jaay bopp ñëw di jënd ci yow wala mu lay may alalit loola dara nekku ci waaye amaa yow sa bopp nag nga jóg dem ci bar nga xam wóor na la fii ñii ñoo fi nekk ay comme aw nit ñoo xam dañoo jubut dañoo yorut jikko ju rafet ñooñu kenn du dem di jaxasoog ñoom di rawatina di am ak ñoom relation ba ñuy yëkkati seen alal di la ko may ñooñu da nga leen a dagg ndax ñooñu même bu ñu doon ay jullit faasix la leen l'islam tudde da sëñ Touba la mu wax xijraanuhu nasiatan li yarjia maanaam nee na bal waajibun alayhi fi ma shuria xijraanuhu nasiatan li yarjia nee na koo xam ne dafa yor jikko ju ñaaw kooku da nga ko war a tónk waroo ko fréquenté kon nag terewuñ la ne mu nga jaay ko wala mu jënd ci yow waaye rek na nekk comme ñëpp rek daal bu fekkee dafa mel ne ñëpp ñëw di jënd mu ñëw jënd wala nga dem ci barab boo xam ne bu ñuy jaayee la ñëpp nga fa nga jaay ñee moom mu ñëw di jënd amaa nag bu fekkee da nga leen di ciblé nga ne xam nga ne fii ñii ñoo fi nekk jikko yu mel ni ñoo fi nekk yow nga jublu ko ca dem di jëndanteeg di am ak ñoom relation kooku dañ koy tere ndax kooku ñoom da nga leen war a dagg wàcc wallahu aalam bokk mi nee na dafa doon julli daal di yellu faatiha gannaaw bu mu yëg na daa war a béral mu dëppaat béral ko luy atteem mooy bu noppee day sujjóot ba'da salaam ni mu def nag noonu la moom mbokk mi laaj ne bitim réew gam nekk xëy na waxtu ya dafa xaw a wuute muy laaj nag ci diggante julli suba ak julli fajar waaw waxtu yépp ñoo yem ci julli suba ak julli fajar loolu amul ak wuute bu fekkee loolu nga bëgg a wax réew moo mën a nekk daal bu suba jotee fajar jot na ñoom ñaar ñoo bokk waxtu loolu leeral nañ ko ba tàyyi nit ñu bari dañoo yaakaar ne fajar day njëkk a jot suba nga ko da ngay julli fajar toog di xaar déedéet loolu ñàkk xam la julli suba ak julli fajar wenn waxtu la bu fekkee seen calendrier ngeen di xool ak seen nu mu tudd sa application yi da ngay dégg muy bind fajar sharoq nanga déedéet yow waxtu wi mu la bindal ne moom nga war a julli suba mooy waxtu wi nga war a julli fajar jeex na jurul nga ciy bàyyi xel calendrier yi dañuy bind sharoq fajar nangam di wane jamono ji la jant bi fenk jamono ji nangam ñoom fajar googa jubluwuñ ci fajar gi ñu war a julli li ñu bëgg a wax rek mooy ndax fajar daa am ñaari fajar ci lislaam fajarul kaazib ak fajarul saadiq ñoom nag dañ naan fajar xar na rek léegi nag fajar dëggantaan gi nag la lislaam soxla moom lislaam xam ne am na fajar ko am goo xam ne kooka kenn du ci julli mooy fajarul kaazib kon ci gàttal calendrier beeg nangam bul bàyyi xam nga looy bàyyi xel bu julli suba jotee rek li fekk julli suba jotagut julli fajar jotagut ñoo bokk wenn waxtu kon bàyyi ba julli suba jot nga julli ñaari rakka yéene ci fajar boo sëlmale daal di liqaam nag daal di julli sa ñaari rakkay suba. bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leerlu ne nga bàyyi jumaa jee dem ca jumaa jee ngir xëy na dafa am xutba yu fa am yoo xam ne da nga ciy jànge sa diine ndax dagan na waaw loolu dagan na ndax lu baax am na waaye lu gën a baax am na luy jariñe am na lu gën a jariñe am na bu la wóoree ne jumaa ji kat baax na mën nga fay julle waaye feekat doo yem ci julli képp da nga fay jàng sa diine ñu soññ la su boobaa nag loola moom dagan na dara nekku ci wallahu aalam mbokk mi laaj ne dafa am ñuy wax ne
ab yéefar bu deewee am na nu muy demee yàlla yërëm ko am na ñu ne déedéet ab yéefar moom bu deewee moom faawu day dem sawara waaw yàlla day moom lu ko neex mu def waaye nag moom loolu la waxal boppam moom suñ borom ci alquran ñu ne yéefar bu dee faw dana dem sawara waaw inna allazina kafaru wa maatu wa hum kufaar nee na fa lan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi wahaban wala yuftada bihi nee na ku xas ba deewaale ak kéefar yàlla ne soxlaatul ci yow dara même buñ jaayoon adduna ak li ci biir ñëpp lépp mu nekk ay or montagne yi yàlla nee na loola du la tee du tee kooka dem sawara wala allazina yamuutuuna wa hum kufaar lu mu wax ulaika a'tadna lahum azaban alima nee na ñi nga xam ne dañoo dee te ba ñuy dee dañoo deewaale kéefar ñooñu mbugal képp lañ leen xaroo demal ca suratul bayyina muy lam yakun allazina kafaru inna allazina kafaru min ahlil kitaab wala musrikina ba fa aaya ba jeexe muy fi naari jahannam sawara la ñuy dem kon yàlla dëgg la lu ko neex def waaye moom moo tëral lii moom tax nag nee na laa mubaddila li kalimaati man samay wax du soppiku waaw inna allaha laa yaxluful mi'aad du ma wax dara ci alxuraan ëllëg leneen di am déedéet li mu waxoon dong mooy am kon ko xas ba dee deewaale kéefar yàlla nañ ci yàlla musal kooko faaw mu dem sawara loolu moo amul werante yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na foo rombe barab boo xam ne wóor na leen kii dafa dee ci kéefar nee na fa bashirhu bin naar waaw man na la waat ne ma nga sawara laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na dafa ameel ay nit ay bor nee na nag amut lu mu leen fayee léeg-léeg ñu sonal ko léeg-léeg ñu yóbbu ko police ñu téye ko tuuti bàyyiwaat ko muy laaj ne bu fekkee ne dafa am ku jël alal jox ko te kooku alal ji mu ko jox da koo carte ndax alal jooja dana ko mën a faye bor ya waaw dana ko mën a faye bor ya maanaam nit bu fekkee dafa def lu xaraam ba am ca xaalis wëlbatiku ñëw di ko may nit ki subaa dañ naan yow mii ñuy may yow alal ji moom ni nga ko jotee baax na ndax yow dañ laa may moom ma nga xam ne nag da koo carte moom nam ku amee woon rek ku nekk daal ni nga amee alal la ñuy xool mi ngi mel ne ab carte kat ku carte alal ba amee ci alal amee ci ab junni ñëw fekk borom bitig bi ne ko jaay ma meew est-ce que borom bitig bi danaa ko déedéet alal ji ni nga ko amee baaxul déedéet moom yoonam néewu ci loolu moom lim xam daal mooy alal ji junni bi ni mu ci jote moom dagar na moom léegi nag kee jote ca neneen ku nekk na nga ci jote rek la ñaat ànd ak loolu nag bu fekkee ne dala wóor ne kii moom dafa def lu bon dafa carte dafa jaay boppam ba am alal ñëw di la ko may nga xam ne sikk sa ko ci waxuñu nag nga gis koo xam léeg-léeg day carte mu may la alal nga ne ko mën naa am sa carte ga la jógee déedéet da ngay rafet njort rek ba keroog nga am ci lu leer wala gis jigéen joo xam ne xëy na dañoo ñaaw njort ne moom day def nangam ak nangam mu yëkkati alal may nga ne déedéet boo demee daa jaay bi déedéet loolu ab jullit du ko def waaye nag boo ci amee lu leer na lii kat alal yi carte la wala lii kat fii la bàyyi ko kooko su boobaa dana daggante waaye nag gënut ci kuy sàmm diineem daal gënut ci moom muy jël alal ju mel noona gënut ci moom ndax alal ju baaxut dafa bari gaaf nañ ci al musal waaye daal bu fekkee ne nag nit daa yëkkati alal ñëw may la kooku moom mën ngaa jël dem fay say bor doonte moom foofu la ko jële yow fa nga ko jëlee dagan na rawatina nag ku toll ci situation bii nga xam ne moom la mbokk mi di wax yàlla na ko yàlla taxaw moom borom bor bi ñu bàyyi xel ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na ak ñaan goo xam ne nee na képp ko am ay bor yàlla mën na ko caa dimbali dafa naa damaa xamatut allahumma inni a'udhu bika min al kufri déedéet allahumma inni a'udhu bika min al hammi wal hasani wa a'udhu bika min al ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al bukhli wal jubni wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijali waaw allahumma inni a'udhu bika min al hammi wal hasani ha zay ak noon wa a'udhu bika min al ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al bukhli wal jubni wa a'udhu bika min ghalabati dayni wa qahri rijali yonent bi nee na ku am ay bor na koy ñaan bu koy ñaan rek yàlla dana ko jëm saxaaba ba mu ko waxoon nga xam ne da ko fekk ci jàkka ja mu ne ko waa yow moom heure bii nga nekk ci jàkka ja te julli jotagut mu ne ko ay bor daal moo ma sonal yonent bi ne ko xanaa duma la xamal loo xam ne boo ko defee léegi yàlla dimbale la nga fay say bor saxaaba bi nee na ma ko yonent bi waxee woon noonu la demee waaw dañu ma di ko jàngal lu dul sama bor yëpp suñ borom fajal ma ko ñu ngi koy laabira mbokk moom ak mbokk yëpp mbokk soxna si di leeru ne ginnaaw bu ñu liqaamee ba noppi ne laa ilaha illa allah moom da cay yokk muhammadun rasulullah waaw loolu nekkul lu ñu yoonal bu liqaam moom mi ngi am laa ilaha illa allah la ci tege mooy kàbbar kon loolu yonent bi jàngalewu ko te yonent bi xam na lu baax bëgg na lu baax saxaaba it bëgg nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñoom yokkuñ ca loola xëy na nag nit ki tàmm lu baax ba tàmm ko waaw loolu xanaa
loolu moom baax na waaye daal liqaam mi ngi yem ci laa ilaha illa allah ñu daal di kàbbar daal di julli. bi ci tegee soxna su baax si ne moom kat bu yéene day ñëw rek daa ne bismillah fas yéene naa jaamu yàlla wala fas yéene naa julli kii wala yu ko nuru. waaw loolu moom ni mu ko waxee ne daa am ku ko wax ne ko yéene dee su ko wax ci làmmiñ déedéet ñu bari dañu am problème mu yéene te lu war a yomb la moo ne. soxna si bi nga taxawee nga def sa xel ne da ngay julli tisbaar rek loolu mooy yéene ci bul waxaat dara loolu rek mooy yéene ci. waaw bi nga jàppoo jóg nga xam ne yow mii ku ne loon foo jëm nga ne tisbaar lay julli bi nga taxawee tamit jublu xibla di yëkkati sa loxo nga ne sa xol bi li ci nekk mooy fas yéene julli tisbaar loolu mooy yéene ci jarul du tuddati. waaw tudd googu day dem ba dalay yàqal rek dañ koy tere Sëñ Tuubaa nee na wa yukrahu nutqu dañuy tere nga di ko tudd. moom ba yàgg mu ne am des nag koo xam ne xelam daa baaxut kiñ ko may mu di ko tudd daal mooy koo xam ne xelam daa baaxut xëy na bu ko tudd da ko indi ay problème est-ce que yow yéene gi baax na kooku ñu may ko rek ngir mu xaw koo dëgëral kon bu dee ca ñooñ la bokk ñooñ danañ ko may waaye lu yomb la ndax loo xam ne intention rek la mooy bëgg-bëgg ñu bari dañoo defe ne looy tudd la déedéet li nga def sa xol bi rek la sa xol bi daal li ci nekk ak li rek sa xel loolu mooy yéene ja. waaw xaqiqatu niyati qasdul qalbi qasdu zil fuaad boog waaw shay'an bihi li wacci xaaliq li xibaad noonu la ko sëñ wax moo jublu ga nga am sa xol rek loolu boo ko defee yéene nga kàbbaral mu dem. waaw tayit nag jekk-jekk daan na fas yéene naa jaamu yàlla loolu baaxul de loolu boo ko defee tamit du baax loolu day yàq sa julli ndax jaamu yàlla yi dañoo bari julli nag dañuy bëgg jaamu yàlla gooy def moom nga yéene moom jaamu yàlla gii nga toll. ndax boo nee fas yéene naa jaamu yàlla xamuñ ba xam alxuraan ngay jàng jaamu yàlla la xamuñ saraxe la jaamu yàlla la xamuñ asaka la jaamu yàlla la xamuñ aj maaka jaamu yàlla la kon jaamu yàlla yi dañoo bari doona ñëw rek ne fas yéene naa jaamu yàlla déedéet. waaw fas yéene naa julli tisbaar joxe faratay tisbaar ji nga ne tisbaar tey moo taxaw moom xa jubloo wax loolu nag doo ko wax waaye danga koy yéene sa xol da ngay teewlu sa xel bu fekkee sa xol li ci nekk mooy julli tisbaar rek loolu mooy yéene ci doo ñëwit daa ne fas yéene naa julli gii déedéet gënut bokk. waaw nee ñu boo yéenee daan ne boo yéenee sa xol fas yéene naa julli gii teew waaw su boobaa loolu dana baax ndax gi teew daa fekk tisbaar la ndax takkusaan teewagul waaye la gën daal nga ne fas yéene naa joxe faratee tisbaar lii nag nga bañ koo wax waaye mu nekk sa xol mu nekk sa xel rek loolu boo ko defee doy na kon lépp loo bëgg a def ba nga ko teewloo rek bi nga bëggee jàpp bi nga ñëwee toog nga xam ne intention sa yéene mooy jàpp rek loolu mooy yéene ja teewul nag boo nee toll ci raxas xar kanam nga yeesal ko ba tey ayut waaye booy tàmbali rek baax na insha allah wallahu taala alamu sawaab. alhamdulilah bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi day leerlu nee na koo xam ne dafa tàmm jël alali jàmbur maanaam daal am njóobeen ba yàlla dogal mu siiw nag mu siiw ci koñ bi wala mu yu mel noonu mu siiw ci kër gi wala mu siiw ci quartier bi nee na ñuy def nag lépp lu ñu jël rek lu ñu sàcc rek ñu jiiñ ko takat léeg-léeg danañ ko jiiñ dara mu feeñe feneen waaye li waral loolu mooy ñàkk jaar ci aw yoon ndax tuuma moom nit ki lu mu siiw ci dara deesul tëb di ko tuumaal. waaw dañuy ci lislaam dañ ñaan al bayyinatu kan moo ko war a apporter ñu ne mooy ki tuumaalaate. waaw ki tuumaalaate ki accusé ne diw moo jël nangam kooku moo war a indi ay teem ay seede kon nag kii mën naa jël tey ëllëg keneen jël maanaam ay njóobeen yu bari mën nañu fee nekk ngeen xam benn njóobeen donc su ko defee lu réerati ngeen jiiñ ko ndekete keroog beneen njóobeen moo ko jël kon loolu mat nay bàyyi xel nit moom lu mu siiwee ci dara teewul bu kaa amee nañ ko lijjanti nañ jaar ca yoon wa rek buñ ko jàppoon fukki yoon muy jël alali jàmbur bu ëllëgee bu alali jàmbur réere nañ ko enquête ci ñëpp xool. waaw mën nañ koo gën a xool nag mën nañ koo gën a bàyyi xel waaye bu kenn tëb ne ko diw la wala nangam su boobaa kat yaa ngi koy ameel xàq yoo xam ne da nga ko koy fay kon kenn du tëb di accuser nit di ko tuumaal te fekk tuuma ja amul dara lu ca sax mën nañoo gëstu ci seen wàll nag mën nañoo gëstu mbiram waaye nag deesu ko jekki-jekki rek di ko tuumaal waaye loolu li muy tekki rek mooy jikko ju ñaaw ni mu bone nag jikko ju ñaaw parce que day dem ba lépp lu amati seen xeli nit ñi ci yow lay njëkk a dem ci yow lay njëkk a dem kon nag loolu li muy tekk mooy jikko ju ñaaw kon kooka ku war a defar jikkoom la ba jikko ja rafet ba bu ëllëgee nit da ngay yor melokaan woo xam ne buñ ne woon diwa def nangam ñëpp weddil la ko ñëpp waat wàcc ne du moom liñ xam ci moom ci nangam waaye boo yoree melokaan woo xam ne lu ñu wax nga ne bettuma loolu nag baaxut lu mat a saafara la yàlla nañ ci yàlla musal wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mi laaj ne barab boo xam ne dañuy entraîner ndax dana dagan kay yor tàggatu ba mooy
ñi nga xam ne boo demee ci salle yi ñuy entraîné day am ñoo xam ne ay xeetu ay coach la ñuy doon ñoo xam dañ lay guider defal nangam mu ne nag su boobaa ndax lu mel noonu kooku dana ko sañ a defal jigéen rawatina di laal aw yaramam waxuma la laal aw yaramam waaye xool jigéen ja te fekk jigéen ja sol yére yu tafu ca moom rek xaraam na xool waxuma laal de góor gi koy entraîné taxaw ne jigéen ca taxaw ne waaye jigéen ji dafa sol xat ci moom nga xam ne daanaka ay kiyam dana génn rek araam na waxantuma nag góor gi di ñëw di jàpp ay tànkam ak nangam naan ko nii koy def loolu mu waxaale wuñ ko loolu koy aaye xobu mango doo ca mayeb doom kon jigéen bu demee bay entraîné benn mu am salle moo xam ne dañ ko réservé spécial ngir ñoom nga ne fa la ñu nekk wala boog bu loolu amut mu sol yére yu yëmbax maanaam mu sol jookin boo xam ne day fees dell ci yaramam nga xam ne daraam du tafu te it góor ga nekk ne la mu nekk ca ginnaaw di def ay mouvement ak yu mel noona nga xam ne bu ko xoolee li muy gis ci jigéen rek lay gis ci jigéen mooy jigéen ñu sol yëre yu mu war a sol xam nga boo solee benn kii boo xam ne jookin boo xam ne dafa am mbaxana xam nga kooku moom muur na ab boppam jookin ba loxo yi jot na sëkk tubay ji tamit ma nga jot tey dafa yëmbax tëfuut ci moom bañ mën a gis ay awaraam tey ma nga taxaw ca ginnaaw bu góor ga def sëggee mu sëgg ba defee nangam loola moo cay baax waaye bu fekkee jigéen ñi dafa sol yëre yu dang nga xam dafa tafu ca moom daanaka ay yaramam tafu ca yëre ya kooka góor ga xool ko dong dafa dëgganut xool waxantuma ak mu ñëw di jàpp tànkam di tëddal di def nangam loolu moom waxaaluñ ko du dagan mukk kon daal jigéen la gën ca moom bu fekkee ne amuñu salle spéciale bu ñuy entraîner la ca tegu mooy góor ga nay taxaw fale mu sol jóokin bu jot taxaw ca ginnaaw di def ay mouvement ba ñibbi jot mu ñibbi tey bu mënee ànd ak ab maxaramam wala mu mën a ànd ak keneen wala moroomi jigéenam ñoo xam ne danañ ko mën a watt wala rakkam ju góor wala yu mel noona muy entraîner bu ko mënee mu def ko bu lii lépp amul nag nay fexe ba bu gudd jotee mu daw wala mu ànd ak borom kër wala nu man demee wala fajar gi mu jël sol soog jóokinam bala moo leer dem wëndeelu la muy wëndeelu daal di ñëwaat waaye daal dem di jaxasuk ay góor nag di yëngatu sollu kii góor ñi di gis say awara waxantuma ak di la laal kooku moom ko ne xam ne ne dëgganut wallahu taala wala boog ñu wut am na ay kii yoo xam ne ay jigéen lañu waaw am na ay coach yoo xam ne ñoo xam dañ lay guider ay guide yoo xam ne ay jigéen la ñu doon su boobaa nag ñooña yor jigéen ña su boobaa jigéen ña lu ñu mën a sol nga xam ne ñooña donc ñoo leen gis loolu moom ayut. bu dee laaj bi tege mbokk mi kii soxna la nee na day li muy am doom dafa xaw a jege yoo daanaka at mi mën na cee am doom daanaka at mu nekk te moom bëggutu jëfandikoo planning li ñu tuddee planning familial ndax xëy na lor yam cay dégg ak yëkka nuru ku mel nii nag moom kooko mu dem ci docteur ñu wutal ko solution moom day nekk farata ci moom day nekk waajib ndax moom dafa feebar ndax jigéen moom du jur ci at mu nekk jigéen ji jur ci bu génnee at mu juraat ñu ngi jégalu ci baat bi am doom lañ mën a wax moo gën a dëppoo ki teggin loola normalut loolu la ñuy tuddee kon nef kon kii moom dafa am kaa bokkut ak jigéen ji nga xam ne day am doom moo xam ne jaar na yoon ñu bëgg koo def loo planning ngir bëgg a wàññi ay doom wala yu mel noonu waaye bu dee koo xam ne li mu koy def day bari kooka dafa mel ne ko tawat moom mooy lépp loo xam ne normalut mooy jaaduwut ci yoon warutoon a am waaye doom moom gën ngaa gàtt dañuy bëgg lu bon ñu magante ñaari at doom ji daanaka bu amee at ak nàngam xëy na bala moo génn ñaari at jigéen ji ëmbaat nga xam ne bu amee doom danañ soree as tuut loola lañ gën a taamu waaye bu jege yow nag at mu jot nga bëgg a am doom su boobaa loola mën naa indi ay jafe-jafe kon koo xam ne day def li ñu tuddee nef kooka nag daa war a dem jege ja docteur ya su boobaa nag moom xëy na danañ ko wax yu bari waaw moom mën naa wax ne man kat bëgguma nàngam bëggumaa def nàngam bëgguma li danañ xool ban moo ca tane ca yooya ñu laabiré ko ndax docteur bi da ko bëggal wér gu yaramam donc docteur yi léeg-léeg dañuy sukkandiku rek ci yi ñu leen di digal yi nga xam ne day jógee ci bitim réew ñu ñëw ne lii mooy programme bi ministère bi teg ko duñ mën a ñàkk def loola waaye bu demee ci docteur boo xam ne xam na la muy def daal mu leeral ko gàllankooram wax ko nag moom la muy bañ dafa daal man xëytu planning gi dalul sama xel ak nangam du ñàkk ñoom danañ ko indil beneen solution ndaxam sax dafa planning xëy na góor ñu bari ñoo defee yeewu rek waaye góor mën naa defal boppam planning góor mën naa góor fexe ba jamono yi mu bëgg soxnaam am doom yi mu bëgg soxnaam ëmb mën naa góor ba ca jamono yooya moom lay ëmb ci coobare yàlla nag waaye loolu xam-xam la akuk yeewu su ko defee góor gi moom mooy am na yoo xam ne daal góor gi mooy yeewu ba mook soxnaam dana toog ab diir ba mu bëgg
su ko defee ab ëmb doog cee jaar tax nag du jëfandikoo sax mbiri tubaab bi ay wàllu planning ak yu mel noonu mën na ko bañ a jëfandikoo mën naa jëfandikoo xelam ndax jigéen am na ay cycle am na ay jamono yoo xam ne moom lañ gën a njort ne bu sëyee ci lay amee doom am jamono yoo xam ne xam nañ ne mun bu ca sëyee du mën a am doom mukk ci coobare yàlla suñ borom subhanahu wa taala yooyu nag bu ko gëstoo laaj ko docteur yi ñu wax ko wala boog mu wax borom kër muy jëfandikoo kawas nga xam ne léegi ndax am na kawas yu góor ak yu jigéen su ko defee bu ko mënee raxas ba mu set rek su ko defee la ndox ma nga xam ne ca la suñ borom di jaare di bind doom moom l'essentiel moom mu bañ a àgg rek planning mooy loolu rek bu njëkk mag ñi daal ñu ko defee ci anam yu nekk waaye nañ ko daan defee mooy lan mooy jigéen ji bu masaan am doom mag ñi dañ ko daan yóbbu kër ndayam wala yóbbu ko néeg ndayam nga ne jëkkër ji du joteeg moom daanaka juróom benn weer wala nangam du ko jotee loolu góor ñi war nañ ko xam bokk na ci planning sa soxna bu amee doom daanaka juróom benn weer yow bu ko ci xalaat wala gën ngaa bari gën ngaa gàtt juróomi weer yi bu sa xel nekk ci moom bul jàpp sax ne war nga koo jege war nga ko def nangam bu diggante ba bàyyi ko mu defarwaat ay cëram delluwaat ndax dafa jóge ci opération bu metti waxuma opéré nekk maanaam dafa jóge ci liggéey bu metti boo xam ne def na ca dooleem ndoxam mu bari jeex na ca bàyyi ko mu jubbantikuwaat defarwaat waaye jigéen am doom yeggut rek góor ga wëlbatiku di nekkaat ak moom loola mën na indi ay loolu lépp xeetu planning la planning moom baat bu bees la waaye bari na ay système yu ko mag ñi daan jëfandikoo kon kooku moom farata la ci moom mu dem ci docteur la muy bañ nag naka ko leer na ko man kat lii ak lii ak lii laay bañ lii ak lii laay ragal ñu xoolal ko yeneen solution mu jéem koo def waaye bu mu toog rek noonu mën na ko indil ay loraange wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne jigéen di takk ay jaaro ci lu mel ne ab bakkanam wala ay làmmiñam wala yu mel noona loola dañuy wax ne day topp aada yi mépp réew moo xam ne loola dafa nekk aaday jigéen mépp réew moo xam ne dafa nekk aaday jigéen su boobaa loola du aay lislaam da ko aayal maanaam nga xam ne bokk na ca la ñuy taaroo la ñuy sañse mooy dañuy jël daara takk bënn seen bakkan bi def ko ca su boobaa loola nga xam ne loola xam nañ ne lii aada la ci réew mi dañ koy sañse loola du aay wala dañuy dëkk jël seen def ko seen tànk xam ne loola daa bokk seenu taar loola du aay amma nag bu dee réew moo xam ne loola xamuñu ko boo ko defoon dañuy jàpp ne dafa vulgaire lu salte la dañuy jàpp ne kii kat yëruñu ko wala nangam suba loola dañ koy tere jigéen ña ndax loola du seen aada boo ko defee mu jaaxal nit ñi Sénégal gii dëkk yu bari rawatina dëkk yi nga xam ne dañ leen mii na dëkku diine buñ gisoon jigéen bënn ab bakkanam jaar ci digg mbedd bi fu mu romb danañ ko xool danañ wax ndax xamuñu ko da leen di jaaxal tey duñ ko jàppe muy lu yiw su boobaa nag dëkk bu mel noonu ko fa nekk kooku su mel ne jigéen jërut muy def loola te bu ko defee rek dana am fu mu yóbbu boppam. laaj bi tege mbokk mi di laaj ne moom daa bëgg ñu laa biire ko dafa nekk bitim réew jaxasoog ay nit ñoo xam ne daal ko jaxasoog ñoom boo wëttandiki wut mën nañ laa yóbbaale ci seen cànkute ga waaw loola day la ci njëkk mooy xool ba xam ndax mën ngaa tàqali kook ñoom ndax loolu mooy solution bi gën ndax mën ngaa tàqali kook ñoom bu dee ñoo dëkkal la ndax mën ngaa dem luyee feneen wala mën ngaa dem jéem a bokk ak ñeneen wala nga tuxu ci barab boobee ndax suñ borom day wax ci alxuraan ne am na ñoo xam ne yow ma la xëyam dañoo wax ne suñ borom de ñun yàlla dag ñoo natt woon ñu nekk ak ñoo xam dañoo jubadi ba ñoom ñooñu tee jaamu yàlla ni leen wa ardullahi waasi'a sama suuf si de yaatu woon na waaw lu tax gàddayu lu tax jógewu leen foofu dem ca foo xam ne da ngeen fa mën a yore seen diine kon nit ki fu mu nekk mënu faa yore diineem na jógee foofee dem feneen foo xam ne mën na faa yore diineem te nag intérêt yam fay bàyyi bu mu ko ragal a bàyyi na ko bàyyi ngir jëmmi yàlla ndax nit ñi lu ci bari problème bi mooy dañ dul nangoo bàyyi seen intérêt même seen diine sax buñ la laajee dara loo xam seen intérêt da caa nekk duñ ko na koo bàyyi ndax intérêt ba la ñuy sàmm tax mu ñu intérêt bi yàlla mooy ar-razzaq inna allah huwa ar-razzaq dul quwwatil matin wërsëg yàllaa ko yore am nag ngëm yàlla ak lii kat sama intérêt la waaye sama diina jaral na ma bàyyi ko dem wuti leneen yàlla dana ma jox leneen ngëm googu la ñu bari manqué ñi mel ne man kon nag la ca gën mooy xam nga ne ñii dañ lay yàq ku ànd ak ñoom yaa ko waxal sa bopp dañ lay yàq lu ñu yàq sa diina la ñuy yàq nga jóge foofee say intérêt lépp nga bàyyi ko fa sukkandiku ci yàlla incha allah yàlla dana la jox leneen yonante bi neen képp ku bàyyi dara ngir yàlla faw yàlla dana la ko wotteel lu gën loola ba ca tege nag mooy xam nga ne kat xëy na mënoo tuxu di leen bàyyi li tax nag yaa ko xam su boobaa nag ngay def loo man ci wàññi jaxasoo ga bu dee barab bu ñuy liggéey la ngeen séq boo àggee rek concentré wu ci liggéey bul am ak ñoom relation buñ toogee di waxtaan bul bokk ci waxtaan jëlal sa téere jàng wala nga yor sa téléphone woo sa soxna wala nga woo sa xarit ngeen di waxtaan nangam yow daal
temps yi ngay séq ak ñoom na gën a gàtt bu mu bari. bu dee kër gu ngeen dëkk la boo ñëwee rek taalal wutal sa téléphone télécharge ci alxuraan teg sa wet muy jàng waaw ku ñëw nga ne ko may ma déglu waaw dégg nga wala nga wut sa kurus yor wala nga yor sa téere alxuraan nga xam ne yow li nga waroon waxtaan ak ñoom temps bi ñu war a am nga kii ko kon nga wàññi ba nga xam ne ñoom dana yëg ne kii day bokkutul ci ñoom kon yu mel noonu ngay def kon daal lépp loo mën a def ngir nga wàññi espace bi rek na gën a wàññeeku te bu ci siq ak kenn ak xaritoo wala ak miinanteel wala lebal xaalis wala ab déedéet lépp da nga koy dagg ba mu set wecc ba mu des li mënta ñàkk mooy dëkk tëdd nelaw yeewu asalaamaaleykum waaleykum salaam bu dee liggéey kaa ba liggéey wàcc ànd ñi bi na nga def maa ngi fi jeex na nga yem foofa kon la nga mën ti téer sa bopp daal nga téye ko loola nag yàlla mën naa def boole ko di ko ñaan yàlla nag heure boo jullee di ñaan suñ borom mu musal la te yóbbu la ci beneen barab boo xam ne moo gën bii boole la ak ay nit ñu baax waaye nag yàlla muccal sa diine footaal nga di ko ñaan te jaam bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan daal mooy ngànnaay li jullit bi di ngànnaayoo fu mu toll heure bu jaaxlee rek na ko wóor ne mooy paakaam mooy jëseem mooy fetalam mooy ngànnaayam la ñuy gën a yaakaar wallahu a'lam. Raghib TV. bismillah bu dee mbokk mi ab laajam nee na bu fekkee day jàng alxuraan ba yàlla dogal ñu noddu julli jot ndax mën naa continuer njàngum alxuraan ma ba ci kanam masalan ba jukki bi jeex wala boog ba saar wi jeex. waa loolu ma dañuy xool ci waxtu julli gi yaatuwaayam ak gudd gi mu gudd bu fekkee ne dañuy doog a nodd te kat lu mel ne jullik suba la wala lu mel ne jullik tisbaar wala takkusaan wala gee nga xam ne seen muxtaar xaw naa amuk yaatu tuuti kon su boobaa ayut nga bu fekkee jukki bi li ci des bariwut nga àggale ko naka noonu bu dee saar wi tamit mën ko fee àggale nga àggale ko tey loola moo gën a rafet ndax nag néewuñ buy julli jotee rek gaawal dagg li nga def lépp ca saasa rek déedéet waaw néewuñ rek buñ ne allahu akbar rek faw loo waroon def rek danga déedéet waxuñu loolu liñ bëgg rek mooy daal bul ko yeexe loo waroon defit fekkee mën nga koo dagg baax na boo ko mën a dagg nga àggale gaaw daal di julli li ñuy bañ daal mooy bu fekkee loola boo ko àggalee da ngay génn muxtaar mi subaa loolu moom dañ koy tere kon julli goo xam ne waxtu wi daa amuk yaatu te fekk la ngay def loo xam ne am na farata même bu dul jàng alxuraan même bu dul zikkar même bu dul loolu muy ci mbiri àdduna yi ñu misaal ngay sang sa doom ñu nodd loolu waxuñ ne la faaw da ngay dagg sa doom ji ko doon sang waaw kon mën ngaa àggale as tuut ab diggante bu gàtt lu tolloog fukki minute wala lu ko jege su ko defee daal di dem doo ko julli ji bu fekkee waxtu wa dafa nekk waxtu woo gàtt ñi ki timis kon su boobaa ma da ngay dagg waaw booy jàng alxuraan ba ñu noddu timis moom xoolal ab aaya rek nga daat cee yem daal di bàyyi noonu dem julli ji boo ñëwee doo ko àggale ndax julli timis moom dadul xaar daanaka buñ noddee ba daaneel rek waxtu wi day daal dugg te daanaka buñ jullee ba sëlmal rek waxtu wi day daal di jeex man li ñu tuddee muxtaar mi kon loola dañuy xool yaatuwaayu waxtu wi rek bu fekkee waxtu wi ñeenti waxtu yii la moom buñ koy doog a nodd rek daanaka lu bon mën nga fay dawalaat mën ngaa toogaat fukki minute doo koy julli te du wàññi dara amma bu dee timis nag nga gaaw ko julli kooku moom dadul mën a ñàkk wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne day wecceeku wàllu xaalis danga koy jox xaalis bi mu wecc la ko xaalis bee waaye ne na li muy weccee nag day manqué muy laaj ndax loolu dana dagan xam naa loolu mbokk mi laaj bi dee si naa leer ndax weccee ko xaalis am na lu ñu tuddee échange mooy nga jox ma euro ma jox la CFA am na nag weccat woo xam ne ñenn ñi dañ koy def yor seen jëmmi weccat wu sew ci misaal nga jox leen téeméer ñu jox la téeméer boo xam ne weccat wu sew lay doon waaye day manqué fukk wala day manqué nàngam bu dee bu mujj bii nag moom riba la dëgganut nit ki bu fekkee ne da nga koy tojal rek bee bi maanaam daal yéen ñaar ñëpp CFA ngeen yore boo ko joxee CFA mu war laa jox CFA la cay baax mooy mu jox la jëmmi lu toll ne la nga ko joxoon du ca yokk du ca wàññi teyit nag dala ko jox ci saasa doo ko mën a jox ci léegi mu toog ba ci kanam doog lay jox teew mu teew lay doon teyit ñu ko wax yadan bi yadin tey tafaadul du ci am ak ëppalante du ca mën a am bu ci amee rek mu nekk riba kon bu dee kook nga bëgg a wax
nga xam ne léeg-léeg daanañ toog ci jumaa ji sëñ Saliou Mbacke moo santaane woon ne ñooñu nañ fi jógee ndax loolu ñu def dafa dëppoowut ak diine. defe naa ko tudd sama mbokk ma defe naa sëñ Moustapha kan xawma fàtte tur wa defe naa noonu la tudd, bokk ci Muxaddamatul Xidma, ndeysaan moo ko doon leeral ca waxtaan ne Sëriñ Saliou ak ñiy jaay ay béjj nag ay xor ak ay nang yépp la waxoon nañ jóge ci li wër ci jumaa ji, ndax nag jumaa ji dafa yëlloowut ak loola. wax dëgg yàlla moo tax koo xam ne ab taalibe nga ba noppi nekk ca yooyu ay xor ak ay béjjën yépp nga di ca nekk ndax dañoo bañ ba jëlee leen ci jumaa ji ngir seen ñàkk dëpp ak lislaam. wax dëgg yàlla nit ñi kon ne di leen gëm, boo demee ci ña koy jaay da ngay fekk nit ñi nekk di tànn ndeysaan, waaw tànn ay weewu goloog weewu nàngam, nga xam ne daal doy na waar. ku dem ba gëm ne loolu moo la mën a jariñ kooka ku mat a dimbale la. nit ñi nag dañuy jaaxle rek ndeysaan. kon bu fekkee kii def weccat woowu nga xam ne da nga koy jox këyitu yaari téeméer mu wecci la ko ba nag dara manqué, kooka riba la, kooka riba la. waaye yow it nag dëgganut ci yow ngay jëflante boo ndax su boobaa yow yaa koy dimbale ci muy nekk riba. ñu bari dañaan riba bi ca waajala féete déedéet, yéen ñaar ñëpp yéen a ko jëflante, dëgg la moom moo ko lekk, waaye yow jëflante bi nga ko jëflante da nga ciy amee bàkkaar. bu dee nag keneen la koo xam ne moom da ngay ñëw jox ko euro moo ci la CFA, kooku moom warut a manqué, kooku moom bu manqué da nga naa ko lu tax mu manqué, ndax bala ngeen weccante da ngeen di calcul ba xam ñaata la. tey fan la euro bi toll mu la 660 wala 665 wala nangam, su boobaa moom loolu da ngay xam ñaata la. bu manqué rek naa ko manqué na nangam, loolu moom amul problème insha allah, wallahu aalam. mbokk mi ci tegee nee na lu mel ne xeetu am nat wala ak mbootaay wala kees goo xam ne ku nekk da ngay indi li nga am ñu bindal la, buñ demee ba feet jub si ñu ubbi kees gi ku nekk la nga dugaloon ñu delloo la ko. waaye nag nee na dañ ciy lebalante nag, buñ la lebalee appal la feeg weer booy fay teg ca nangam. waaw loolu moo ko yàq. lu mel nii nag bari na loolu tey mi ngi tàmbalee yaatu. waaw moo am na ci mbootaayu jigéen ñi, am na ci xeetu natt yi, am na ci yu bari. am na ay mbokk yoo xam ne bitim réew dañuy nekk, ñenn ñi aw jigéen lay doon, ñenn ñi góor, di dajale seen alal di teg. waaye la koy yàq rek mooy leble bañ cay leble ba noppi nag booy fay di ca teg leneen. loola heure bu amee rek na wóor ne ku ca bokk rek dugg nga ci mbir mi, yaa ngi dugg ci riba bi, yaa ngi dugg ci lu yàllay tere, yaa ngi dugg ci li suñ borom waxoon ne képp ku ci nekk yàlla déclaré ne la guerre, yonent bi sallallahu alayhi wasallam déclaré ne la guerre. faazanu bi harbin min allahi wa rasuli, képp ku nekk ci riba boobu yàlla day nee na wax dëgg yàlla bay boo nga wóor na ko ne moom ngay geeral, moom ngay xeexal. xeex ak yàlla mi yor sa rooge nag tuuti doy na ci, yàlla nañ ci yàlla musal. kon bari na lool te li ko waral mooy nit ñi dañuy jekki-jekki rek xalaat seen benn mbir di ko doxal te duñ jéem a xam gis-gisu diine, te moo ne ay jullit lañu. kon yéen ñu yor am natt, yéen ñu yor ak mbootaay, yéen ñu yor am mbale, dañuy bale ci koñ ba bu nekk da ngay teg nànkam, yéen ñu yor ak kees, yéen ñu mën a doon ngeen di dajale ku nekk la nga am joxe, bu teggi jotee ngeen teggi. bu dee lool rek la loolu dana dagan. waaye nag bëgg xaalis bu yokk bu taxee ngeen jël di ci leble, kooka buy fay teg ca dërëm lu mu 15 sax bu ko ca degee rek lépp nekk na riba léegi. kon ku mboolem ku ca bokk na ko woon dugal na loxoom ci riba. ñenn ñi nag dañ naan waaw suñ biir lañ koy maanaam intérêt bi dañ koy dugalaat ci kees gi, ñoo koy séddoo waaw su boobaa mooy riba bi yéen a koy séddoo seen biir rek. riba moom riba la, riba buy génn ci biir riba buy dugg ci biir loolu amul njariñ. mi ngi mel ne ñu ne lii posen la nga ne posen la waaye ñun ñoo koy lekk suñ biir, est-ce que loolu tax na posen bi baax? loolu moo gën a bon sax, loolu moo gën a bon. kon teggi ko di ko lekkaat seen biir loola teewut moom riba la, mooy posen la rek. riba sax moom posen a ko tane, ndax posen day rey jëmmi doomu aadama mu faatu. riba nag day rey ak ngëm yàllaam ba noppi di ko indil jafe-jafe ci bàmmeel ak bis penc. yàlla na ci yàlla musal. comme mboolem xeetu natt yeeg mbootaay yeeg lu mu mën a doon, am mbale maag nangamaag bu mën a doon, lay tax mu baax buñ bëggee seen alal yokk nañ ci wut nañ ci financé kenn koo ko liggéey. su ko defee bu liggéeyee ba noppi bu teggee jox ko na, waaye heure bu ñu ko joxee ne ko lii bor la da nga koy fay ba noppi ne ko da nga ciy teg nangam, loola day nekk riba. bu fekkee dañ ko wëlbati ko dugalaat ko ci kees ga, kon mooy dañoo jël riba ba ñoom ñëpp ñu bokkaat ko lekk. yàlla nañ ci yàlla musal, te loolu moom dara baaxu ci. kon li ci dagan mooy ñu ne kees gi kat ku bëgg a liggéey mën nañ laa financé, lébaluñ la nag, waa du bor, dañ lay financé. yëkkati 500 euros jox la nga dem été ji, boo été jee ba ñëw yaa xam la ngay jënd say morso, jënd say sarbet, jënd say nangam. boo ñëwee nga calcul ñu génne 500 euros yi teg ne mooy capital bi, la ca tege ci bénéfice nag ngir nga séddoo kook ñi la financé woon la ci kaw la ngeen déggoo woon, ci kaw la ngeen déggoo woon. loolu lislaam dana ko nangu. waaye su boobaa nag du nekk bor, liggéey lay doon nga xam ne bu yàlla dogaloon kooka liggéey perte kenn du ko mën a fayeeku, ndax da ngeen doon business rek far yàlla dugalu ko. kon loolu moom mboolem yor xeetu mbootaay yeeg yooyu nañ ko xam,
ñenn ñi dañuy dëgër bopp lool naan laaj naa ustaas bee nee ma nangam wallaay loolu lépp nax sa bopp la ndax musiba bi ci nekk buy këpp sa kaw lay këpp. waaw day bëri ci nit ñi ñoo xam ne ñoom noonu la ñuy dundee maanaam buñ nekkee ci lu baaxut loo xam ne dafa ànd ak seen bakkan da leen a arrangé boo leen koy jéem a leeral ñoom dañuy siisu te loolu seytaane moo koy def. yàlla nee na wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum seytaane moo lay rafetal mbir na lii daal gars yi daal dañoo compliqué nangam bàyyil xel ne ki lay wax moom lekkul ci xaalis bi moom dalaa bëgg a gën lu baax rek boo bàyyee sa bopp nga koy defal boo bayut nekk ca boo duggee bàmmeel la nga cay gis yàlla jéggal ñëpp waaye yow yaa koy gis moom du ko ci gis. kon nag mi ngi noonu dañuy wëlbatiku naan di wëlbatiku koo ci tontu lu ko arrangé day wëlbatiku dem di laaj te ustaas yi xew ci jamono moom nga xam ne daanaka rek nit ñi dañoo rafet ci ñoom jot defe ne ñu bari xam nañ te fekk ñu bari dëgg yàlla dañuy làkk arab nga defe ne xam nañ dara fekk xamuñ lu bari booy téel di dem ci ñoom ne ku ne nga laaj ko bu yàggee da nga daje ko xamul dara te dëgg fit mun la waaw loolu kay baax na nangam fan yi def naa ko rek ndeysaan bugguma tudd dëkk ba menn mbokk laaj ma lu mel noonu ne dafa am koo xam ne da koy lebal lu tolloog 20 millions kooka day dem jëndi essence xuma gasoil bu ñëwee jox ña ko doon jox léegi bu koy fay nag da ko ci tegal 1 million ma ne ko loola riba la mu wëlbati ko dem am laaj ko keneen ginnaaw bu ne waaw am na ko ma ko laaj kooku kilifa la daal di tudd ca famille ba mu bokk ne ma sax ab xalifa la mooy xalifa baayam te moom jàng na jaar na fee nangam yàlla dogal nag ba ma ko gënee leeral ci vocal baax mu jël loolu yónni ko kilifa ga mu yónneewaat vocalu kilifa ne ko kii di wax na dëgg wax dëgg yàlla damaa juumoon nangam nga gis nit ñi léegi waaw nga xam ne fi ne sutura si yàlla la rek waaye ñoom daa am ku ñu jël teg ko ca kaw koo xam ne tabarkaal la waaw kii ëpp sëriñ la kii nangam te sëriñ ak nangam loolu ajul ci xam-xam moom kenn moomu ko du da ngay sant mbàkke wala si wala nangam déedéet xam-xam moom lu ñuy jàng la xam ko boo santee sant yi ci tarixa yi miin te yàlla du ko jëngoo tamit kooka tamit lépp lu mu wax ci diine day nekk njuumte wala mu nekk jafe-jafe su boobaa nag kooka bu ragalee yàlla buñ ko laajoo lu mel noonu day am ragal yàlla ku toll xam ngeen diw yebal naa leen ci diw moo leeral leen waaye bu fekkee kooka ragalul yàlla day rusa wax ne man lii xaw ma ko daal di tontu su ko dee lam wax nit ñi moom la ñuy jàpp ndax moom lañu jàpp ne mooy kilifa gi mooy sëriñ bi nangam lu keneen wax de su ko jàpp su ko defee nag loolu nit ñi dañuy dund ci riba di dund ci lu baaxut di dagana lu baaxut fekk ñoom kooka lañ gën a gëm ndax sama wax ji ku ko dégg dëgg yàlla jàppe ko benn waaye bu dee kuñ jàppee kilifa nag nangam mooy xalifam nangam mu daal di wax jeneen wax ju wuteeg loolu wax dëgg yàlla kooka loolu rek lay mën a jàpp ndax daana kii mooy sama kilifa mooy sama nangam loolu lay daal di jàpp kon ñu bàyyi ci xel sëñ Tuubaa moom dane booy roy da ngay roy ko tegu ca yoon wa booy jàng nag da ngay dem fekk ku jàng booy jàng wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin la wax fa innahu du wax mi xam-xam boo koy jël da nga koy jël ci ku ko jàng kooku ajuwul ci situation bu mu nekkul kaala gu rëy nekkul dara ju rëy moom na jàng te xam li muy wax te boole ci ragal yàlla nag booy roy nag xoolal ka tegu ci yoon wax wala yaqtadi al aabidu bil muttabiin li sunnati rasuli ñaar yooyu lu mat a ràññee la kon mboolem xeetu mbootaay yooya ki bépp boo xam ne lépp da caa am di ca teg dara am na ñoo xam ne ñaan waaw léegi ñun forcé wuñ kenn waaye lu ci nit teg baax na loolu teewul mu doon riba ndax loolu wax la rek ca dëgg-dëgg parce que nit ñi buñ jekkoon njëkk di jël rek te duñ ca teg dara bu yàggee ngeen xool seen bopp nga déet lii nag taxul lii nag jëmul kër kon loolu lépp xeetu ay naxaate la jéem a fexe ba def lu araam du fexe koo rafetal wala dara baaxu ca dara ay luwaay man tekk ca déedéet ku sañoon doo joxe dara waaye da nga xam ne mënumaa ñàkk joxe ndax dañ ma ko lebal boo joxewut léegi ñu am luñ la wax wala nangam kon daal da ngay financer nit mu liggéey lu ngeen am bokk bu ngeen perte xam ne yéen a perte wala bokk nga lebal ko ngir yàlla ñaar yooyu rek moo mën a am bu dul loolu rek day moo tax képp ko am soxna mu ne damaa bokk ci natt wala ca mbalim wala laaj ko waaw man de dama koy def laaj ba xam loolu nu mu demee nu ñuy def nu ngeen di leblante ku nekk ñaata lay teg nu ngeen di teggee moom wóor na lii dëppoo na ak diine nga doog koy bay bu dëppoo wut ak diine bul topp jamono bul topp ne lii moo xew nangam boo ko defee bu ëllëgee bu ñuy xisaab yow la ñuy xisaab nit ñi kenn du ñëw adduna ji donc nit ñi bu ñu la dugalee ba nga dugg ci biir mbir wallaay bi bés ba ñëw dañ ñëpp dañu roccee ko bàyyil ci adduna ji te di mu ko ñëw man xëy am kon nag kuy def yaay xool sa bopp xool sa dund bul topp nit ñeeg lii garaawut ak lii nangam ak li amul solo ak jigéen kay noo def baax na déedéet nit ñi dañuy sàmm seen kër yi di xool li jaadu lépp lu ñu gis ne jaaduwut ñu jéem cee taxaw adduna jërut loola dee gaa ngi ne xus bari ba bëgg a dee la yorante ba waxoon nag fa man yanzuruni min allahi in asaytuhu lu am solo la lii ngeen may digal bëgg ma dem ci waa su ma ko defee bu ma yàlla mbugal kan ci yéen moo ñëw di ma dimbali kenn allahu aalam alhamdulilah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi day leerlu ne léeg-léeg dañ naan mécc nangam day moom ku mënta wax lu dul dëgg ku mënta fen ne ko la fi di tuddee daanaka rek ba yeboo nga bàyyi ko ndax doo ca
ndax doo ca am xaalis. damaa xamul nag ba xam yan métier la kii laaj di wax ak ndax lim wax noonu la wala déet. waaw ndax am na wax yoo xam ne moom ka ko wax rek la engagé. nit mën naa nekk ci métier jubal ca ba noppi yàlla lépp lu ko ci yàlla dogalal ci alal moom dana ko ca am. waaw léegi am na xeetu wax yoo xam ne dañ koy wax gratuitement nii rek nga xam ne moom daanaka du tegu fenn benn waaye kay wax rek wax ji du tegu fenn. wala bokk muy koo xam ne daa nërta jubal moom ci boppam di commerce wala dara di wax lu dëgg ñu wax ko au lieu mu tuub dellu ci yàlla waaye day bëgg aw lay bëgg a wane ne man lii may def ñëpp a koy def day tax na naan lii moom sa waaye ku ci bëgg a wax dëgg doo ci avancé nangam loolu moog lee ma doon wax benn la rek ne bokk ci xeeti wax yi nga xam ne seytaane moo koy gëmloo nit ki gëm ne moom kon daa war di wax lu dëgg ndax ñëpp a koy def lii kenn mënu caa wax lu dëgg wala mu gëm ne lii su ma ci waxee lu dëgg su ma ci waxee dëgg du ma am xaalis moom mu gëm loola waaye métier mu mën a doon ay nit tedd nañ ca ta dëgg dong lañ cay wax kon loolu moom gëm-gëmu ka ko wax rek la ak bëgg aw lay yàlla na ci yàlla musal sëñ Touba bi muy wax mandargam texee di boole woon na ci lu mel nii boole woon nga xam ne moom day jàpp ne moom mënta baax day jàpp ne moom bàkkaar moom man dama ko mënta bàyyi su ko defee di ko jéem a justifier di ko jéem a layal li tax mënu ma ko bàyyi mooy ñëpp koy def nangam déedéet loolu du aw lay waaye nag ñu ñëw ci bu fekkoon ne am na métier yoo xam ne boo ci waxul lu dëgg du am xaalis loolu koy leer na loolu mooy lii métier mii kat da ngay sànni fee sa diine doog ci mën a am xaalis boo ko deful du am xaalis léegi nag jullit bi yaay tànn loolu amul benn jullit bu ci war a sikk sàkk kon jullit yépp li ñu war a wax mooy man kat naa téye sama diine te bu ma ci am xaalis ma dem seeti leneen waaye di am xaalis te amoo diine moom yàlla nañ ci yàlla musal ndax xaalis moom lu yàgg-yàgg da ngay faatu ñu suul la ci suuf si suba la nga ci jotoon a dajale ay nit a koy séddoo rek yow kon wax nga lu dul dëgg amee nga ca ab xaalis wala daanaka ngir nga dund ca fanweeri at yoo xam ne ci sa xaalis bi nga liggéey ba mu bari nga dund ca fanweeri at yoo yore daanaka jafe na waaw suba nag nga dajale loolu lépp bàyyi fa yóbbaale say bàkkaar te alal ja jëriñoo woo ko yàlla nañ ci yàlla musal kon même bu amoon it su boobaa liggéey boobu moom lislaam da koy daal di xaraamal bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj na dafa yor ñaari soxna su ko defee nag moom day dem ak a ñëw ni ki kuy dem ay jawbe wala dem Dakar muy laaj nag diggante ay loom nu muy demee loola daf koy waxtaane ndax ñaar mën na cee nekk bu njëkk bi mooy ñu séddale ay ku nekk xam fan ya nga moom waaw bis nangam bu kii ay diw mooy ay ñaari fan yi diw ay ñaari fan léegi nga xam ne kon la ñuy wax mooy lan mooy daal léegi moom ay gi moom niñ ko tërale rek noonu la heure bu ma ñëwee ku yàlla dogal mu tombee ca kooka subaa kon kooku mooy aye te it su boobaa góor gi du dagan ci moom muy natt jekki-jekki war a dem ci kër ga ba noppi xam ne diw moo war a aye mu changé ko ngir bëgg a dajeek diw loolu su ko defee rek dañ koy tuddee ak jéng kon manes naa xool ay yi nam séddale ko su ko def bu ñëwee moom day xool rek kan moo war a aye rek bis heure bu ñëwee noonu lay def léegi nag loola mën naa indi jafe-jafe ndax yàlla mën naa dogal mu ñëw tombeek kii mu ñëwaat tombe waat kook nga xam ne kece des moom mën naa ñëw ñaari yoon ñett mu bañ a tombeek moom ndax nekkam ay tombe rek la su boobaa nag loola day indi ay jafe-jafe moo tax lu mel noonu la ca gën rek mooy mu séddale ko ci ay moome mooy daal mu ne saa yu ma ñëwee bu fekkee kii aye nga benn aye ñaar su ëllëgee su ma ñëwaatee damay xool fa ma yemoon ma continuer loolu mooy dana gën a jege ak maandu te déggoo nañ ca dana baax tayit ay xuloo wala ay coowi kër mën na koo ñàkk lool li may faral di wax rek nit moom heure bu amee ñaari soxna rek waxtaan war na la waaye bul am ñaari soxna daal di continuer muy jaxasoo nga jeeg ja tukki ñëw am problème nga doog a laaj naa man dama lii damaa dal déedéet bu amee ñaari soxna rek teela la lijjanti ba ñoom soxna yi ñu xam li xew lan la waaw moom daal mbir mi tuur la rek ku ci aye daal bu ëllëgee kee mooy aye kii bu ayee benn fan mottaliwut ñaari fan yàlla dogal ma tukki su ma ñëwaatee dama koy mottalil fanam boobu su ko defee doo ko continuer ci kay ñoom buñ ko xamee rek suba loola seen biir day daal di leer nañ insha allah wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi day leerlu nee na commerçant boo xam ne ci yàlla yërëm commerçant yi daal doy na waar mbokk mi laaj nee na commerçant boo xam ne moom daanaka njaay mi da ciy wax lu dul dëgg lii laa ko jënde te jënduma ko loolu bi original la te du original fay nañ ma ci nàngam daal xam naa doy na waar muy laaj ndax moom xaalis bi mu ciy amee dadul dagan wala jëmmi lam wax rek mooy maanaam moo koy jural bàkkaar ndax da ciy am bàkkaar rek waaw bu fekkee jënd na mu war a jënde jaayee na mu war a jaay kooku moom njaay mi baax na la ca des nag ay fen la
la ci des wax lu dul dëgg la fenn la waaw wax lu dul dëgg la su boobaa nag loola moom bàkkaar lay doon waaw loolu moom bàkkaar lay doon waaye nag ak donte nag jënde na na mu war a jënde jaaye na mu war a jaaye liggéeyam bii da cee maanaam lim am mi ngi ko amee ci wax lu dul dëgg ak wor nit su boobaa ba tey alal ji du baax ñaar yëpp mooy daje foofu ndax xam nga ne nit ki lii maa ngi ko jënde ab téeméer laa ko jënde masalan client bi dalaa fay téeméer nga ne ko loolu laa ko jënde te yow kat jënde woo ko loolu mën naa am 300 nga ko jënde client bi sukkandiku ci loolu nga ko wax ne kon yokk naa ci ñaar fukk wala 200 kon war nga ko wax nga lu du dëgg te loolu la ñu tuddee shahadatu suur mooy seede loo xam ne amut kon kooka alal jamiy fàggo mi ngi koy fàggoo ci ñetti bàkkaar fen ak seede maanaam seede lu amut ak lan ak ay wor alal ju mel noonu nag dara kon du ca baaxati dara du ca baaxati kon bu fekkee ne moom noonu lay jëndee ka jaay ñaar yëpp day daje mooy ñaari laaj yëpp mooy jëmmi bàkkaar ba ci wax lu du dëgg ak wor ak nangam waaye nag fàggu gam fàgg alal ci anam boobu ba tey day duggaale ci alal joojee lañ ci yàlla musal ndax jëru ko léeg-léeg nit fen ba noppi ñu bañ a jënd waaw jégg ñu ci baat bi waaye olof noonu la ko tudde nag léeg-léeg nit ñi dañuy defe ne boo nee fen nag da ngaa ñàkk déedéet noonu la tudd ci olof noonu la tudd fen noonu la tudd léegi commerçant bi bu ñëwee giñ ci yàlla ne nangam laa ko jëndee nangam wala original la nangam ba noppi yàlla dogal ngeen waxaale jubóo leen waaj a dem nga xam ne kon bàkkaar bi moom mi ngi fi wax lu dëgg léeg-léeg na ma yàlla jéggal léeg-léeg ngeen gis ndeysaan commerçant boo xam ne ay doomam lay nekkal ci place bi di wax lu du dëgg doom yi di ko xam subhanallah loolu ak a bari waaw ñii diglu dañ ko xam nekk ak say doom ci place bi nangam di war ci yàlla nangam lii awma ko nangam bagage bi daa manqué te manqué wut nangam la jógee te jógewul foofa say doom ñëpp di la dégg nga di leen xool dëgg loolu daal doy na waar yal na ci yàlla musal ker sa dëgg la. Raghib TV. laaj bi tege mbokk mi di leerlu koo xam ne dañ koo mayoon soxna may ko menn mbokkam mu tongu ko maanaam mel ne ku ko abandonné daal siqut ak moom dara ñu di ca wax nangam lu yàgg lool ay at ba mujj gi ñu am ci ay problème ba dem tribunal ba tribunal tas ko muy laaj tas googu ndax day wér ci lislaam bu baax a baax a baax waaw day wér ci lislaam même atte bi la rek bu doon lislaam it noonu dong la koy defee waaw bu doon lislaam it buñ ca waxee ba sonn mu mujj foofu nangu dafa soxnaam ak ñu mel noonu rek lay doon dañ ko yóbbu ci attekat ba attekat bi daa koy tas mu jeex ndaw si demee iddawu bu iddawoo ba noppi ba gis ñetti fóot insha allahu rabbi ba ñeenteel ba ñëw rek su ko defee ndaw sa libre na mën a amaat jëkkër su ko defee nag jëkkër yu mel nii dañuy xaw a kenn xamul noo leen di qualifié sax maanaam xaw a sikk koo xam ne dañ ci toppaat nag naan waaw man muyu ma ko baatam ak ku ko takk ñuy dem di ko wax loola nga xam ne ñooñu ay nit ñu yées lañ nit ku yées rek mooy def loolu mooy bëgg a yàq adduna yi jàmbur koo xam ne jotoo moom dara di ko xor ñooñu di ko topp waaye su boobaa l'islam moom amatu ca problème ndaw soosee na xam ne l'islam ci boppam noonu ñu tasa sëy bi tas ga wér na ñaareel ba tribunal duñ tas sëy noonu nekku na dañuy jekki-jekki rek daal ne tas naa sëy bi day def dañ leen convoqué xool situation ni mu demee laaj ñu ay mbokkam laaj am ay témoins am yëpp su ko defee nag ñu doog a signé ay kayit te kayit yooyee fase moo cay nekk waaye bu ko signé rek day tekki na fase na loolu moom amul benn werante buñ ko tasee rek ci anam yooyu ñu koy tas insha allah tas na ci tir ba bu fekkee nag nii ñu ko laaja noonu la demee mooy takk jabar yuroo ko toppatoo ko abandonné ko mënoo ko yore kooka même atte boobu la ci lislaam wax nee na dañ ko war a tas wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi di laaj ban relation la lislaam nu mu jàngalee diggante sëriñ ak ki ñuy wax ab taalibe waaw sëriñ de mooy ku tegu ca yoon wax nga xam ne tànkam da koy teg ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ moom ajuwul ci ab sant comme niñ ko miinee ci Sénégal nga xam ne am na kër yoo xam ne boo fa bokkee sant yoo xam ne seen ka jiite woon famille ba dafa nekkoon nit ku baax nekk jaamukatub yàlla ba mujj sant wa am barke waaye nag loolu tekkiwut ne képp ku yor sant woowee rek ab sëriñ ka déedéet loolu moom du ci Touba du ci Tiwaawan du ci Ñaseen du ci fenn nekku ne ku sant Ñas wala ku sant Mbàkke wala ku sant nangam ab sëriñ ka déedéet sëriñ jikko la juy nekk ci nit ki mën na koo doon sant wi mën na koo doon sant wee ajuwul ci loolu waaw mi ngi mel am mbubb la rek moo xam ne képp koo xam ne mbubb mi jot na la yem ci yow nga sol ko kon sëriñ mooy koo xam ne jàng na ba xam li baax ak li bon moom ci boppam jub ba tegu ca yoon wax boo noppi mën caa tege yar nañ ko ba moom mën na caa teg keneen su ko defee nag ku ñëw bëgg caa tego mu ànd ak yow ci yoonu yàlla woowi kooku la ñuy wooyee ab sëriñ kon ab sëriñ aw melo rek la du tur
du aw xeet du aw nangam du ab dëkk du dara aw melo la woo xam ne képp ko melo ko melokaan woowee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim doon def mooy di yar nit di leen tegale ci aw yoon képp ku yor jikko joojee kooka ku mat a topp la kooka ku mat a topp la mooy ku tegu ci yoona ba noppi man caa teg mooy saalih ak muslih saalih mooy koo xam ne tegu na ci yoon muslih mooy nag ku ñëw mën na laa teg ci yoon wa su ko defee nag kooka ka dem ñëw ne ko dama bëgg nga teg ma ci yoon mu teg ko ci yoon wa yonent bi doon jàngale ngir yàlla rek ñu ànd bu dëggu loolu mooy diggante sëriñ ak ub taalibe Sëriñ Tuubaa joxe woon na ci beneen xeetu misaal nee na woon diggante sëriñ ak taalibe daal mooy ku xamut ku dégg ab dëkk bëgg caa dem te xamu ko mu dem xool koo xam ne moom dem na fa ba tàyyi mu ñëw mu ne ko damaa bëgg a ànd ak yow contrat bi mooy la mooy nga yóbbu ma ci dëkk booba su ko defee nag kooka ànd ak moom di jàdd muy dem mu naa ko moytul fii yendul fii fanaanal fii doxal nangam ba keroog mu àgg ne ko dëkk baa ngi nii loolu mooy relation bi nga xam ne moo dox seen su boobaa nag kooka da ko war a déggal ndax ndegam moom xamul dëkk bi te kii moo ko xam bu ne ko jaaral ci yoon yi mu ne ko du ma jaar foofu fii laa jaar kon mën naa jaar feneen gaynde fàddu ko wala mu jaar feneen àgg ci beneen dëkk daal di réer kon faaw ndekam kii moom xam na yoon wi sëfoor bi yàgg na fay jaar te miin na ko nga bëgg a dem Ziguinchor nga dem Casamance te dëkk yu ruqee te moom miin na ko fa la dëkk wala yàgg na faa dem kooku mënoo lu dul nag boo duggee ci otom nga bàyyi ko muy dawal fu mu jàdd nga xam ne rek moom xam na fi muy jaar ndax da koo xam ba noppi kon loolu mooy diggante ab sëriñ ak taal waaye nag nekkul ne ko Sëriñ Tuubaa waxee nee na nekkul ne maanaam kenn da ciy boot morom ji di ko yóbbu àjjana déedéet ni ko nit ñi yaakaar rek dafa ne moom da ngay ñëw doo jaamu yàlla doo topp sa diina doo def nangam daal léeg-léeg nga jël sa addee joxe rek daal ne moom ëllëgee ma xam sëñ bi ci boppam moo lay gàddu rek yóbbu àjjana loolu moom demewut noonu ñu bari loolu lañ jàpp demewut noonu déedéet dañuy ànd jëm ca yàlla kii du ko ca dimbale li mu la mën a dimbalee mooy teg la ci yoon wa yow it nga nangu koo topp wallahu taala a'lamu sawaab